abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. waaw macha allah jóge nañ Touba ngir teewee bis bi nga xam ne mooy bis bu mujj bi ci xale yi doon jàng am nañ mbégte lool lu jiitu loolu daan nañ ko topp depuis le 6 ba léegi mais macha allah ñi ngi gën a nemmiku ne alquran mi ngi gën a jëm kanam xale yi ñi ngi gën a rafetal alquran Sénégal macha allah am defe naa participation bu am solo ci njàngum alquran mi nga xam ne moom moo nekk biir Sénégal ba tax na suñu daayira ñi ngi góorgóorlu di ñaan rek borom bi subhanahu wa taala yàlla jëmale kanam concours bi ki nga xam ne moo koy taxawu muy El Hadj Abdoulaye Dia yàlla yokk ko ba nga li nga xam ne moom lay def at mu jot mu gën koo mën mais vraiment képp koo xam ne xam nga alxuraan bég nga kontaan nga ci alxuraan di rafet yi nga xam ne mi ngi fi doon jub depuis le 6 ba léegi. abonné leen chaîne Mef7 TV. dañuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal Mef7 TV ci teewaay bi nga xam ne am na ko ci 7e édition bu musabaqal Qur'an al wataniya Sénico yàlla na yàlla fayal ñu xaadimul Qur'an alxaaji Abdoulaye Dia waaye fayal ñu tabarakallahu ndeyu daara yi nga xam ni boobu ba léegi guddee bëccëg suba ngoon noppaluñu ngir njaboot gi mën a mokkal al Qur'an waaye fayal ñu tabarakallahu fédération des daara du Sénégal ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne am nañ ko ba mu jur juróom-ñaari at mu jot tabarakallahu ñu dajale ay gone neexal leen daana am nag ca Grand Théâtre waaye ku ne xam na ni jàngoro ji ñuy tuddee Covid 19 dafay jaar xaw a lëmbe àdduna diggante daaw ak ren ñu def ko tabarakallahu ci King Fahd Palace ren nag parrain 7e édition nekk tabarakallahu Serigne Alhaji Malick Sy ñu gën koo miine ci Serigne Pape Malick Sy bu Cheikhul Khalifa bu Cheikh Seydi Alhaji Mar radiyallahu alayhi concours bi jàpp leen ni association islamique yu Sénégal yëpp jox nañ ci seen appréciation ONG yi rawatina ñi nga xam ne tabarakallahu ñooy ambassades yi ñoom ñëpp bokk nañ ci li ñuy fàttali askan wi rek mooy inauguration Daaru Qur'an waaye lépp day nekk sur carte invitation di fàttali tabarakallahu loolu set fee ci King Fahd Palace incha allah bu ñu fi eggee carte invitation mooy tax ni ñu mën a dugg jury bi tey gis nga tey yaram daw na tey li nga xam ne génne nañ ko muy ay xalaat wax ko tabarakallahu ci ki nga xam ne mooy ak docteur Abdoul Aziz Al Anisi jóge tabarakallahu ci réewum Koweït ngir ñëw pour concours gën a am transparence li ñu mën a fàttali jury yi mooy incha allahu taala dimanche 17 à partir de 10 heures ñëpp mën nañu seetaan direct ci site yeeg ci télévision yi ndax salle ba dañ koo limité waaye premier prix bi dañ ko jox 20 millions ak billet Makka deuxième prix bi 15 millions ak billet Makka troisième prix bi 10 millions ainsi de suite ba fukki ñi nga xam ne ñooy lauréats yi kenn ku ne di nga jot neexal dégg nga léegi docteur Abdoul Aziz Al Anisi dawloo na yaram nit ñi nee nañ ni adduna bi ni ñuy utiliser image yu jigéen moom bu sañoon tabarakallahu jigéen day nekk ci kanam moo tax concours bi ren mu defee ko noonu nee na bu sañoon gën a neexal jigéen ñi yàlla nañ ci yàlla yóbbu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. abonné leen chaîne Mef7 TV. xanaa sant yàlla ndax itam lii gën na yëkkati alquran li yàlla ni inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun yàlla nee na maa wàcce alquran waaye maa koy wattu kon li sunu borom di wattu ku yàlla dimbali xiir la nga jël sa alal jël sa jot def ko ci loolu sant yàlla waa Sénico wax dëgg yàlla PDG président Abdoulaye Dia ak ñi mu ànd ak waa fédération bi ahlul quran yëpp ñoo ngi ànd di sant daal di ñaan sunu borom yàlla dolli jàmm xale yi itam yàlla na yàlla dundal yàlla na yàlla barkeel kontaan nañu bu baax daal. maanaam bis bu ne rek da ngay gën a yéemu maanaam bis bu njëkk bi ba tey jii di juróom-ñeenteelu fan ndax juróom-ñeenti fan yi ba tey jii bis bu ci ne daal maa ngi gis daal lu ma gën a yéem ci njànginu xale yi maanaam man damay wax ni jury bi dama leen ñeewant parce que xale yi ni ñuy jàngee alquran boo bëggee tracé dañ ngay def kon njàng mi set na mokkal bi leer na fa tabarakallahu sant yàlla bu baax jërëjëf imam Idrissa Gaye Thiès. waa maa jiite COSAPO benn mbooloo la moo xam ni tansiqu Sénégal li nachata il hajj wal umra ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci aj Makka di ay voyagistes di doomu daara yi ci ne yàlla dogal na ma jiite loolu Abdoul Fattah Sall di secrétaire général bi ma doon sëriñu daara alquran nag nekk Thiès. abonné leen chaîne Mef7 TV. ànd dooleel daara ak dundal daara war nañoo mën a ànd ndax ànd dooleel daara lu mat 88 daara la yoo xam ne ñëpp njàng la ñu bëgg alquran li ñu am réew mi ñu téye ko ni sunu mag ñi doon jat ci daara yi ñu delloo si jàngal xale yi alquran mokkal bu leer a leer ku gis lii rek nga xam ni Sénico koy def mi ngi feeñal lu bëri. kooku waxu yonent bi la alayhi salaatu wa salaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo amee ñaari doomi jigéen nga yar leen ba ñu xëy nga muur leen dugal leen si néegu sëy am nga caabi aljanna mu wëlbatiku ni benn sax
boo ko amee yar ko kon al ummul madrasa ida aadataha aadata shaaban tayyibal agraq ndey école la moo tax muy li mu wax ci jigéen ñi ci cër yeeg teral parce que tey ñiy yàq l'islam yëpp ñu ngi koy jaarale ci jigéen ñi maanaam lu ñu mën dañ ko def ci jigéen ñi kon ñi bëgg a defal l'islam itam lu ñu mën nañ ko defal jigéen ñi moo tax li mu wax kàddu gu rafet la te waxu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam macha allah. abonné leen chaîne MEF7 TV. waaw dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamina bi ñu sunu borom boole ci ñu ñëw teew si jotaay yu mel nii ndax léeg-léeg nga bëgg te doo mën mais bi ñu suñu borom boole bëgg ak mën ñu teew si jotaay concours tari alquran bu Sénico bi nga xam ne at mu nekk day am dañuy kontaan rek am mbégte rek dañuy kontaan trop am mbégte itam si fekkee jotaay yu mel ni xam ne jàngat bu am solo rek xam ne itam ñi nga xam ne dañ foo nekk ni itam bokk ci concours bi suñu borom teral na seen i waajur teral na seen i ndey teral na seen i baay waaye am rêve itam am doom boo xam ne dafay mokkal alquran comme ñi nga xam ne ñoom ñooy tari di mokkale alquran position bu mag ndax bokk na si li tabax l'islam jigéen parce que buñ ne jigéen lañ njëkk a rey si l'islam ñu ne sunu yaay Xadija dafa bokk si ñi tabax l'islam ci force am kon xam nga ne jigéen am na si taxawaay bu mag te itam jigéen moo mun a baaxal mu baax ndax su jigéen ñi nanguwutoon du ñu am doom yoo xam ne dañuy jàng alquran kon jigéen mooy da cee am position bu mag daal. ñu delluwaat ci alquran ndax li sëñ Abdoulaye Dia di wax man dama koy tuddee junduyul quran ndax moom soldaaru alquran la lii muy def nii dañoo war a am ay sëñ Abdoulaye Dia yu baree bari dañ ko war a am ndax dañ koo soxla ci réew mi te lii ñuy def nii mooy solution réew mi wallahi wala akbar xale yi bu ñu bàyyi woon jàng alquran réew mi tàkk te suñu borom mi ñuy teg ay natt ndax corona ak yi ni mel yëpp a ngi fi waaye ñii di jàng alquran moo tax ñu am jàmm mais saa yuñ ko noppee bàyyee jàng rek dootuñu amatu jàmm te itam dafa valoriser ñiy jàngale valoriser itam ndongo daara yi ndax ñëpp a ngi bëgg a mokkal ñëpp a ngi bëgg a tari alquran bu baax ndax lan sëriñ Abdoulaye Dia ndax yóbbu na alquran jox ko valeur bu nga xam ne suñ borom moom la ko jox te mooy di leen teral ci ay millions ak i milliards. moo tax sama xam-xam dama réer mënuma sax wax dama kontaan jërëjëf maa ngi kay ñaanal bu baax a baax suñu borom sàmm ko te aar ko di ñaanal itam ki nga xam ne moom la suñu borom jox ndam li te moom mooy suba ak jàmm bu ñu demee ci fële nga xam ne moom moo di King Fahd ki nga xam ne moom lañ jox ndam li itam ñu xam ne ndamul l'islam la lam jullit ñëpp la di ko ñaanal mu jik ko. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.